sunu gan Abdou Karim Fofana tey mooy tëj waxtaan bi moo koy tënk ndaxte lu bëree bari ci attaques yi ñu attaqué ak ci li nga xam ne moom la conseil bi def moom moo ci nar a wax. man tey dama ne woon wax ji du bëri du ma ci wax sax laa waxoon mais boo amee ay gan foog nga dalal leen. maa ngi nuyu délégation Cheikh Ahmed Tidiane Ba sama mag jooju di wax ni sunu diggante ak moom incha allah lu rafet la te jàmm rek a ciy nekk. jàmbaar la nag waxam moo bariwul waaye mu ngi jëf ci suuf pour ñi ko yëgul Cheikh a ngi liggéey bu baax a baax ci suuf mu ngi jàppale bu baax a baax te taxawaayam fépp fu ñu taxaw di xeex gis nañ ko mu taxaw xeex poosam fekkewu ko kon noo ko yëgal ba ñëpp yëg ko ni ñun ak Cheikh Mburok Sow la. Seydou Gueye tamit di jàmbaar lool jege président di liggéey bu rafet jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi ànd ak président ci liggéeyu Sénégal donc waa Médina macha allah ànd bu rafet la ñu ànd ñëpp a ngi liggéey jërë ngeen jëf. may gërëm Pape Daouda gis naa la kontaan naa ci bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar bi yëpp. conférence de presse bi du bu Benno Bokk Yaakaar ñun ñi nga xam ni dañoo ñëw jàppale si président. ñun ñoo bëgg a taxaw tamit seet suñuy am di jàmm ak suñuy nit boole ko waa kër président taxawal dëkk bi parce que Dakar lu ñu war a gañe la te dañu koy gañe loolu moo tax ñoom ñu toog nii ñëpp politique taxu leen a jóg bëgg président moo leen tax a jóg. Dakar naqarewul gañe damay dégg souvent am ñu naan way gañe nañ Dakar de plus de 91 000 voix parce que ñooñu dañoo mënul la politique. dama ni ñooñu dañoo mënul a politique élection locale bokkul ak élection nationale tey bu dee jàngat nga résultat élection locale yi di nga xam ne ñoom rawewuñu Benno Bokk Yaakaar plus de 15 000 voix ndaxte liste yi ci biir Dakar ëpp na 80 dëkk boo dem am na 10 listes wala 12 te liste ville bi 7 listes rek la woon. Tamsir fa nga dëkk amoon nga liste mais sa liste demul ville man fi ma dëkk amoon naa liste am 9000 et quelques voix sama 9000 voix yooyu aw ma répondant ville kon ñun cette liste moo am ville te moo am plus de 80 et quelques listes ci Dakar gépp léegi nag ñi nga xam ne seen liste demuñu ville te ànd ñoo pouvoir dañ koo may Barthélémy Dias man sama 9000 voix yi li ci yëpp dañ koo may Barthélémy Dias kon ñoom. boo bëggee xam dëggantaan ñaata voix la ñu rawee Benno Bokk Yaakaar bul dem sur la liste départementale jëlal 19 communes yi nga xool différence Barthélémy Dias liste bi mu jiite Médina 3e la fi jël Cheikh Ba sax a ko raw ak loo mënti wax Cheikh Ba raw la ko ba doublé ko 4000 rek la fi am Cheikh Ba am 8000 et quelque mais 4000 am yooyu man boo xoolee tey. man 9000 et quelques voix yi maam la ci ëpp dañoo votel candidat Barthélémy Dias kon tey jël leen 19 communes yi ngeen jël résultat Benno yi benn par benn boo leen paree ngeen jël résultat yi Yewwi par benn différence bi ëppul 15000 voix te man su ma indee 9000 ba indi lu ëpp li ma indi woon Tamsir nga indi Mame Mbaye indi keneen indi li mu yor Mbàkke ngeen indi li ngeen yoroon yaakaar naa ne xeex boobu jeex na ba noppi ñeme naa li may wax nag ndaxte élection législative yi passé maa nekkoon tête de liste opposition bi am plus de 111 000 voix à Dakar moo tax woote bi ma woote du woote Médina woote Dakar la ndax à partir de vendredi 3 bés bu nekk ñu ngi ci benn commune Dakar à la actu rek lañ koy def tànk par tànk dent pour dent. ministre de l'intérieur nag waa Nouvelle Vision gërëm naa leen ak waa Médina yëpp ak xale yëpp nag xale yëpp gërëm naa leen ma ni li nga xam ni moo jëm ci décision conseil bi li ma ci wax du bari ministre de l'intérieur kenn désavoué la sa liggéey nga def jaaraama parce que le ministre de l'intérieur deful lu dul appliquer disposition yi ne ci code bi mais loi wu parité di loi bi moo ni une liste qui n'est pas paritaire est irrecevable loolu la doxal di loi parité ba wax loolu di loi la une liste qui n'est pas paritaire est irrecevable loi rek la doxal kon sage yi man xaw ma fan la ñu jaar ba déedéet génne li ñu génne non man mënu ma waxee comme ñenn ñi déedéet man non man dama indépendant Abdou Karim sama mag man
légalise la quoi li ma xalaat lay wax man ànduma ci li Sadji def ànduma ci parce que man rafetal bi laa mënul ànduma ci parce que ñoom ci seen bopp demoon nañu ba xam ne teguñu ko ci yoon bu koy jiñante xam ne ñàkk nañu kon bu koy di Sadji ci stabilité réew mi lañu ko teg ñoo xam fañ ko teg ba def ko nañu xam ne def nañu ko waaye ñun ragaluñu parce que ñu ñëw ñu duma leen ñu ñàkk ñëw ñu duma leen man loolu laa gëm te comme que ñëw nañu sax duma bi ci lay gën a neex parce que bëgguma ñu naan liñ fi nekk la tax ñoom ñu gañee dinañ fi nekk dinañ leen duma waat leen mais nag jaaraama Antoine Diome parce que def na liggéeyam li texte yi wax bind na ko def na ko liste boo indee juróomi góor ñaari jigéen xam nga ni parité amu fa te man li may wax Sadji remplacement bokkul ak réaménagement bokkul ak correction boo dindee góor nga koy remplacer boo dindee jigéen nga koy remplacer te man bu jaaree yoon ñi démissionné bu leen di remplacer sexe bi ñu nekkoon lañ leen di remplacer woon seen liste du am parité ba tey dama bëgg ñu bu kenn bañ ñu nax le conseil constitutionnel a parlé de remplacement le conseil constitutionnel n'a pas parlé de réaménagement ni de correction et je pense que selon le texte le remplacement est sexe par sexe les hommes seront remplacés par des hommes les femmes seront remplacées par des femmes donc en conséquence si cela est respecté leur liste reste non paritaire et irrecevable loolu bañuñu ci dara la ca des nag man ku bëgg a yàq mais njëkkeel fa nga dëkk mënoo bàyyi Ziguinchor sa papa ak sa yaay di nelaw nga ne waa Dakar duñu nelaw Dakar yow li nga fi nekkee xam nañ ko tëj ne kese pour ñu doon wax naan maire da doon jëw man duma jëw dama ne ku fi nar a yàq yow la ñuy tas sa lu bon ñun non duñ ko nangu mais ñun ay élus locaux lañu mënuñoo jël une vingtaine d'années di ko tabax Ndakaaru yow nga bàyyi sa Ziguinchor xëccoo ko pour defar ko Habib Sy bàyyi Linguèram ngeen ni Dakar ngeen di yàq xanaa ñun Dakar dañoo ñàkk fayda ñun dinañ jël suñuy alal def ko ci trottoir ci ay pavé ci ay lampe pour lu la neex kese ngeen da ngay tasaare dëkk bi ñëw yàq ko dem defaraat sa dëkk nga 14 personnes yi fi dee woon ndax ñoom ani seen waajur yi ñoom perte ñu yow xalaatoo loolu nga bëgg ñeneen war fee deewaat pour rek sa intérêt bopp dama ni ñun waa Dakar nañu xam ni ñu ko séqal waaye Yewwi ay délinquant lañu nëbbuma li may wax ñi bëgg a dégg nañu dégg waaye Yewwi ay délinquant lañu mais bu ñu ñëwee fekk fi ay voyous pire dama ni gaañi ala accu la de dama ni la mbéjum kanam borom a koy fajal boppam Ndakaaru Macky Sall moomu ko ñun ñoo fi dëkk ñoo ko moom Macky Sall duñu ko fajal man nag j'interpelle la justice ndax Barthélémy Dias mos na fi dem Dakaractu wax lu jëm ci insurrection à la minute lañ ko jël ànd ak Serigne Diagne yóbbu kon mënoo toog di woote insurrection te dara dina ci fekk chaque fois nga défier la loi même naan man dematuma tribunal signé ji temps yi le passé pourquoi toujours vouloir défier la loi pour quelqu'un boo xamee nee nga tu aspires diriger ce pays mais tu dois être un exemple mais tu n'es exemple sur rien du tout te li koy wane keroog bi muy def conférence de presse lu mu wax Madiambal dangaa fen ba ñuul moo tax jigéen ñu ñuul ñu ni ko pourquoi kon jigéen ñun ñu ñuul ñu ay fenkat lañu mu tourné tamit ni société civile wax ci li mu ciy wax société civile fippu kon koo xam ne saa yu waxee toj lay def kooku mënul yor réew mi Ndakaaru nag du Sweet Beauté Sweet Beauté bu la neexee loo neex def ba sumee ko mais Ndakaaru gi ku fi sumee ko ñu caw la kon boog Abdou Karim ma jox la kàddu bi